يسر العسير مغدره ليمل مسير يسرني ويسر العسير مغدره من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw ba ñu si nuyoo di leen ziar di gitteel suñu nuyoo xalifatul am Mouridiya Cheikh Mouhamadan Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ñu ñaanalee suñu bunt ci biir kër Serigne Ahmadou Mbacké Souhaïbou di Serigne Cheikh Sey di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbacké comme ni leen ko waxee woon ñoo ngi fii Touba di màggalu Kazu Rajab lañu wax bu ñu nee Kazu Rajab dem ci Serigne Fallou di kenn ci doomu Serigne Touba ñu ngi fii nag kenn ci njabootam ku ñuy wax soxna Mame Mati Mbacké ñu naan ko bàjjan di kenn koo xam ni ku xool jëmm ji xool waxin wi sa xel ne dak jëmale dak ci Serigne Fallou ndax moom rek la nitu yàlla kese la duñ def lu dul jox genn soxna goo xam ne ci wetam la nekk moo yor kàddoom mu daal di ñuy nuyoo daal di ziar daal di wax ci kàddu soxna si asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum mbooloo mi kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant daje woon nañ fi daaw dajewaat nañ fi ren loolu ak cant la di ñaan ci yàlla nitu ak Serigne Fallou yàlla nañ fi yàlla yàgg daje ànd bi yàgg ci barkeb Serigne Fallou jëmm ji ñu fiy fekk ñu yàgg ko fee fekk ndax suñu avancement lay doon waaye du suñu pertement maa ngi jéggul nañ ci kàddu yi ndax li may wax sax daanaka mënuma ko xanaa rek damay jéem waaye soxna si moom jaral nañu lu ne ku ko man di nga ko wax ku ko mënati di nga ko jéem bàjjen Mame Mati asalaamaaleykum gone yi toog asalaamaaleykum ñu sant yàlla bu baax dool ca lañ ko santoon te duñ ko noppee xaram na ma ko waxee woon daaw rek ni laa koy waxee dem ñun kii mooy suñu royuwaay ñun suñu génération bi fekkee wuñ Sëñ Fallou waaye du ma ni ña ko fekkee woon de ëppale nañ xam naa ëppale nañu sax waaye ñu ca wet ga man heure bu ma dee ñëw ci kër gi damay jàpp ne ñoo ngi jàkkaarloog Sëñ Fallou te xale yi itam yàquñ ci dara bàjjen moom mooy suñu royukaay waxoon naa ko daaw dinaa ko waxaat ren fii ñu ko dëjoon ba tey mi ngi fi toog li mag ñi naan bu Sëñ Fallou del si waatoon dina am ñoo xam ne duñ jubbanti seenu toogaay moom mi su ma yeboon ni ma nga ca ndax lu ñu wuti Sëñ Fallou rek boo ñëwee fekk ko ci nit ñi nag kenn moomu leen ñun li tax ñu topp ko am na luñ ko toppee te duñ ko mas a bàyyi ba mu ndax koo amee sa problème boo ñëwee dina la defal waaw loo nekk suba ba ca ngoon ma nga ca xeebut kenn nag du góor du jigéen du gone du mag du ndaw te loolu yëpp mënoon na ko caa bañ a fekk boo jógee mu jóg boo amee bànneex yaag moom la boo amee naqar yaag moom la te dawu ci dara nag ëtt bii ko Sëñ Fallou tegoon ba léegi mi ngi fi am na lu ma ci fàttaliku nag keroog bàyyi sëñ bu sa ilimaan génne àddina ba sëñ Mourou bu seng taxaw fii loolu maa ngi koy fàttaliku mu ne ko Mbàkke lépp de fi la lay fekk fi la sa bàyyi dëjoon ma dëj la fi ba tey yaa ngi fi kon ñun mooy suñu roykaay may ñaan nag ci yàlla intu bak Serigne Fallou Mbàkke yal na yàlla yokk xéewal yi bàyyil ñu ko fi nag ba ca kanama njabootu Sëñ Touba yëpp sax laay wax waaye fi mu nekk nag kër Sëñ Fallou ku ne am nga jëmukaay ñu ne fi mooy suñu jëmukaay te bañ fu diggee ba tey nag génnaguñu fi ndax lan moo ñu fi téye nañu tenir nañu yiir nañu jàpp na gone jàpp na mag jàpp na pël Fuuta ba xàmmewut soose ba xàmmewut olof ba te lépp ci moom mi la yaatal nañu kon bàjjan yal na la fi yàlla tubaab Serigne Fallou Mbacke bàyyi bañ lay weer ak a wéri sa benn bi nga am yal na sekki ni dugub bi suune ñun ñi di taalibe yi nag ñoo ngi dellu di yeesalaat suñu njébba rek ci yow ñoo ngi ci sa ginnaaw boo ñu digalee ñu def boo ñu teree ñu bàyyi lu ci toppaat na waaw kaddu soññe gi rek lañ bëggoon nga yëkkatil ñu ko maanaam kaddu goo xam ne day jëm ci soxna yi nga xam ne ñoo yor daara bi nekk fii wala soxna yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci kër soxna Mame Mati Mbacké di fi màggalee Kazu Rajab yan kaddu soññe nga leen di jox ak yan kaddu soññe tamit nga leen di gën a dénk ñu gën a taxawaat seen yoon wi. waaw xel sax nag day fatt bi ma waxee loolu ba pare damaa waroon na am koo xam ne dama ko waroon tudd muy sama kilifa di sama jëwriñ muy yaa ami mbay mais waaw te su ma nee yaa ami mbay rek yóbbaale na ñëpp su ma ko waxee su ma ko waxu rek yaa ami maa ngi lay jéggul ndax balaa ma doon wax dara dama laa waroon a jiital ci kàddu yi moo yor léppi kër gi yaa ami mbay buñ nee guddi na ma nga ca buñ nee bëccëg na ma nga ca ndax xëy na moom li mu war a def ci kër gi man li ma fi war a def mënuma ko aw ma temps bi sori naa waaye yaa ami mbay mii guddi na bëccëg naaj subaa ngoon mi ngi fi di daw ci dooleem te mag la te mënoon na ne damay toog fee xale yi defa ko dindi waaye defu ko lépp moo ñu ko yoral moo koy ñaanal moom tam rek yàlla na ko yàlla defal ak wér ak mbooloom may soññewaan nag sunu mbokki jigéen ñi ñu gën a roy nag ci jëmm ji waaw mooy suñu royukaay waxoon naa ko dinaa ci dellusiwaat lépp lu waay def laaj ko doo ci am échec kuy wax laaj ko doo ci am échec moo tax na ma bëgg ñun ñëpp daal ñu dellusiwaat
roy ci jamono roy ci jëmm ji sama mbokk ñi yor daayira tam wax dëgg yàlla ak ñi gàmm màggal si kontaan nañ fi ndax fii dara jeexu fi lekk nañ ba suur naan nañ ba mandi ceeb yi aw naw yoon boisson bi ñaa ngi naan bay raxasu waaw fruit bi noonu macha allah suñu kër gi daal macha allah yàlla bu ci cat dugg yàlla buñu cat dugg bàjjan nag dama koy dellu ñaan te ñaan gi ma ko ñaan moom la ko ñëpp di ñaanal waaw wasalaam. maa ngi leen di sant di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam soxna Mamati nag moom vraiment lootu naa ci wax ci moom ndax nit ku baax la man ba ma xamanteeg moom ba léegi amul changement lu ma xewle mu nga ca ba ma amee bànneex gis ko bu ma amee naqar gis ko ku jar a jàpp la gor la ku ko jàpp gor ku ko bàyyi gor koo gis jàpp sëñ Fallou mën nga koo jàpp ndax gis sëñ Fallou kese la bu gudd daray àddina ku baax la ñun daal ñu ngi koy sant di ko gërëm. kàddug soññe la buñ ko déggee xam ne kàddug gu jóge ci soxna si la jëm si doomu aadama yi luñ def lu dul ñaanal ko liggéey bi nga xam ne moom la ci ne di liggéeyal bàyyam bu tedd ba Serigne Fallilou Mbacké yal na yàlla yokk ay leeram te moom yàlla guddal fanam yàggal ko fi ci barki Cheikhul Khadim di ko ñaanal sahadatul muridin wa bi sahadatul daareen ci barki Nuuru daareen comme ni leen ko waxee woon jeexalaguñ fépp fu doomu Serigne Fallou nekk ci kàttanu yàlla dinañ fa dugg wan leen dafa nekk ak taxawaayu ndongo yi nga xam ne ña ngi fa duñ def lu dul jox soxna si mu daal di ñuy ñaanal ñu daal di yiweeku ci jàmm ak salaam bismillah. bismillah rahmaani rahim comme niñ leen ko waxee woon ñëwaat nañ fii kër soxna Mamati Mbacké moom Serigne Fallou bintu Massamba ginnaaw bañ ko nuyoo di ko ziar di jox wàccuwaayam dañuy am soxna soo xam ne moom moo yor kàddoom dañ koy jox mu daal di nuyoo daal di ziar asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonant bi ñu ngi sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant Serigne Moustapha Massamba nga xam ne moo ñu yaatalal sunu ku tedd kii di sunu bàjjen di sunu buntu ci Serigne bi. mu ngi nuy toqi ci yoon ak ci jub ak ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul ndax moom day ànd ak moom yomb na ànd ak moom yomb na ndax ànd goo xam ne di jëf di yokk la rek kooku jëfal ko yomb na kon ñi ngi koy sant di ko ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram di ko ñaanal yàlla naal yi mu naal ci liggéeyal Serigne bi yëpp ak Serigne Fallou baayam bu tedd ba yàlla dimbali ko ba mu àggale lépp ñu ñaan yàlla mu may nu fanam yu gudd lool te ànd ak wér ci barkeb Serigne Fallou Mbacké barkeb Serigne Massamba. kàddu yi am na solo bu ñu ko déggee kàddu soññe la mi ngi mel ni dafay soññee delloo waar rek ngir liggéey ngir jëm fa yàlla comme ni ko bàyyam bu tedd ba daan defee Serigne Fallilou Mbacké waaw soxna si ñu bëggoon rek nga wax ñu maanaam lan mooy kàddu soññee ci soxna si nga xam ne mi ngi koy soññe mbooleem koo xam ne daayira ngi fi ngir waajal Kazu Rajab wala daayira bi Serigne Fallou nga ngir jëm si Touba ngir liggéeyal Serigne Fall lan an soññe bi nga lay mën a jox kàddu goo xam ne day jógee ci soxna si ñëw ci doomu aadama yi. waa kàddu yi soññeem da moom weesuwul fu mu toll mi ngi ñuy teg ci liggéey ak jaamu yàlla ak sax ci njub ndax yooyu jikko mi ngi ko amee ci waajuram bu tedd wa di Serigne Fall kilifaam gu baax gii di Serigne Moustapha yi toqiwaat ko ci loolu kon nag ñi ngi sant bu baax ci melokaan wi mu mel te sunu borom boole noog moom sant nan bu baax daal sant nan bu baax wasalaam. dañ koy ñaanal bu wér moom soxna si ci liggéey bi nga xam ne ci la nekk di ko liggéeyal baayam bu tedd ba yàlla na ko ci yàlla may kattan ak doole gum ko yeggalee ci barke Cheikhul Khadim suñu moom dafa ko ci saxaadatu muridin wa bi saxaadatu daarini ci barke Nuuru daarini du ngeen lu tàllal suñuy loxo rek mu daal di ñuy ñaanal ñu daal di yewee ko هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نبي توفيق هذه auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziar di jiital suñu nuyoo al xalifatul aam Mouridiya Cheikh Mouhamadan Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér Mbàkke noonu it la ñuy ñaanale suñu bunt ci biir kër Serigne Touba Serigne Ahmadou Mbacké Souhaïbou ñaan ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér Mbàkke comme niñ leen ko waxee ñoo ngi fii Touba Kazu Rajab buñ ne Kazu Rajab
xel yëpp dem ci Serigne Fallou tey ñu ngi fii kër Soxna Bintu Mbacke moom Serigne Fallou xanaa duñ def lu dul daal di jox jëriñ ji nga xam ne moom moo koy waxal kàddu yi nga xam ne mooy jóge ci soxna si jëm ci doomu aadama yi moom moo ko koy waxal duñ def lu daal di koy nuyu daal di koy ziar asalaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di rafetlu seen teewaay fii ci liggéey bi ngeen di liggéeyal Serigne Touba tey nag di bés boo xam ne bisul islam la waaye bisu sëñ Mouhamadou Fadal la waaye nag bisub soxna Bintum sëñ Fallou mi ngeen fekk si tey la kon nag bi ngeen ñëwee fekk ngeen fi daayira yi ni ñuy siyaaree ak soxna si bi mu jógee léegi ne nañ leen jaamu ji yàlla ñu daal di yëngalaat taal yi tegaat bool yi ñëpp nu maase julli waxtu yàlla wi sunu borom tabaraka wa taala mi nga xamee ne moo taxan Muhammad Rasulullahi riñaan ci Kazu Rajab waaye mel na ni looloo taxan it sëñ Fallu wàccaat jamono ci bis bi mu riñaane woon looloo taxan it Xaadimu Rasuul toogoon ba yàgg mu ne bég naa mbégte moo xam ne néewaana lu ma koy bég ci lu ma yàlla defal mbégte mi ma mbég nag dafa rëy ndax soxna Awa Bousso dañu ne dafa am gan googu nag indaale na baatin boo xam ne man Xaadimu Rasuul bu feeñu kon sama kër feneen fu mu feeñ ci àdduna furut fii danaa fa lëjle waaye ginnaaw yàlla dogal na nag feeñ ne fii loolu mbégte la ci man mbégte moomay nag moo jàppan Xaadimu Rasuul ba mu wax ko ay nit mbégte mooma moo topp Sëriñ Fallu ba mu digle ne bés boobu ma gane woon jamono sëñ Bamba yëg ci ne bég na ci mbég moo xam ne yàlla defal na ko ci lool bés boobu bu ñëwatee nañ ko def nañ ko màggal daa ko màggalal boppam daa sant it ay njabootam di ko màggal santaale it taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp di ko màggal lislaam di ko màggal ndax Kazu Rajab rek jar naa màggal ndax yonent bi riñaan ci dem ci julli yu juróom indi ko sëriñ Fallu wàcc ci jamono képp ku na asadu an laa ilaaha illallah waaj màggal ko war na kon nag soxna si moom mi ngi ci tànk yooyu ba mu déggee ndigal loolu ba mu xàmmeek léegi waruñu koo wax waaye ba mu déggee ndigal ak léegi la daal dina naraw ci ndigalal sëñ Fallu loolu boole ko ndigalal islam xëttu ci dara di déglu ku fi nekkal sëriñ Touba loo digle mu def ca lam man loo tere mu bàyyi ko waaye màggal gi nag bu ñëwee mu daal di koy wootee mboolem ku di jullit mboolem ku di taalibe soo ko fekk see rek mu ànd ak yow ci alxuraan ji ànd ak yow ci addis ànd ak yow ci xasaayid ànd ak yow ci sikrula ànd ak yow ci teeru ak teral ak bernde gan ñi kon nag loolu su ci nekkee yéen waa télé bi ngeen waaxu jëm si ci këram dina ci sant yàlla bu baax sant ci sëriñ Fallu sant ci sëriñ Touba sant ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye sant leen ci it ci naaju tàng wi ngeen dox te tey dafa mbooya ngir bëgg a xañte njaboot ak sëñ Fallu nan la ñuy dund la bésub sëñ Fallu foofu daal lan tàmbaleegoon ba fii nu toll fan jëm nag fanaanoo xasaayid ba bët set mu yiwi nu dem liggéey waat rek lu naam dencal sëñ Fallu ci darajaay sëñ Touba ndeysaan buñ déggee kàddu yi xam ne kàddu yi soññe la ndax comme li mu wax baatub jug la ngir dem liggéey jiwaat ngir jege jiwaat yàlla suñu borom maanaam kon niru na bàyyam bu tedd ba di Alaaji Fàllilu Mbàkke duñ def lu dul sëñ bi ñu daal lay laaj yan mooy kàddu soññe yi nga xam ne moom la soxna si jox mboolem soxna yi nga xam ne tënku nañ ci daayram ngir waajal Kazu Rajab ngir liggéeyal Sëriñ Fàllu yan kàddu ak yan soññe la leen jox ngir ñu gën koo continuer waaw soññe yi mënu jox moom ñun ñëpp jàpp nañ ci ne xas nañ ko mokkal dan daa wax naan nañu dajaloo di ragal yàlla bu nu àndee di ko jaamu suñu ko jaamoo ba noppit di dimbalante ci suñu biir suñu tanentee te it ngeen di waajal ndigal ku ko dégg rek te man ko jëfe na nga ko jëfee ku ko mënuti na nga ca def la nga man soxna si moom loolu rek lay waajale bis bi te saa bu nu yiwee danaa bis bii ma leen yiwee bala ngeen a dugg ci seen oto yi wala bala ma dellu ci sama néeg di sumi ko seet sol yeneen seen mbaa may noppalu dinaa waajalaat bis bi jëme déwén moom toujours mi ngi ci moom bis bi ñor na ko ñor goo xam ne rek saa bu yiwee mbooloo mi tàmbaliwaat na ko nuy tàmbaliwaat nañu ko fu nu mën a nekk fii ak bitim réew saa bu yiwee mbooloo mi rek dañuy tàmbaliwaat kon nag yàlla nu yàlla may guddi gi fan ak wér gi yaram ba mu yàgg fi yàgg noo digal nu yàgg koo jëfe yomb nañu lool jërëjëf kàddu yi am na solo sant yàlla bu baax waaw mbokk yi comme niñ leen ko waxee pareeguñ dinañ dem fépp fu doom Sëñ Fallu nekk incha allahu rabbi génneel leen fa wane leen fa liggéey ba nga xam ne moo fa nekk duñ def xanaa du rek dégg suñuy loxo soxna si daal di ñuy ñaanal ñu daal di yëwee ko ci taam بدل لي اليوم برب الخيب أعاذني ممن خلوا وخيبوا لا يتودع لناوي مذيب عني